ngir ngay man di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci Xidma Production da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Xidma Production, la chaîne du mouridisme. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu bokk yëpp sama kàddu yi nag maa ngi ko jëme ci sama bokki jigéen ñi ci laabire leen gannaaw bu ma nawee seeni taxawaay ci diine ji ak ci yoon bi. waxtu wu sëriñ bi soxlaa kenn du leen ca man ñu am Pastef lañ te bëgg sëriñ Tuubaa waaye da ci am ñoo xam ne nag dafa bari lool yoo xam ne dañuy defee ne buñ koy wax taxuñu te bëgg ñu xam ne sun boroom digalul lenn góor ñi bàyyi jigéen ñi. innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal xaanitina wal xaanitaati was saadiqina was saadiqaati was saabirina was saabiraati wal xaashiina wal xaashiaati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaati was saaimina was saaimaati wal xaafidina furujahum wal xaafidaati wal zaakirina allaha kathiran wal zaakiraati. lim boobu ñoom ñaar la ci yemale. buñ melee noonu ba noppi lam leen dig ci fay leen ko ñoom la ko boole. aadallahu lahum maghfiratan wa ajran aziman. kon nag yi sëriñ bi digle lu mel ne wurdul maaxoos jigéen ju ne na ci bàyyi xel xam ne niñ ko diggale góor gi ne lañ la ko diggale. amit ñoo xam ne dañ naan damay nekk ba doon mag ku la ne da nga doon mag ndax xam nga kañ ngay faatu. nekkal ca la nga war a ne ba sun borom soxla la fekk la ca. lu mel ni julli yor lu yomb la lu bari nga leen la. da nga li sëriñ bi wax bu yemal xeyaame yor ci moom day def jëmm dikk ne sun borom kii daw ma manqué dama daa julli kon nag ramm ko mu ramm la ngir yor janga daa julli te ñaar rakk rek yàggalul kenn. boo doon togg sax man ngaa dem ba ñulug def say bagage yëpp ci biir ub te ñoragu diggante boobu da ngay toog dong la nga naroon a jël sa téléphone ci internet bi di xool loo warta xool ak di dugg ci loo warta dugg te demal julli ñaar rakk yor wala ñeenti rakk bane nga am ci ngeen lu bari. yor sa kurus di def salaatu ala nabi ba war a sóor sa pañ dem sóor. boo dee kuy liggéey it diggante ba ngay door a dugg sa bureau da nga am lu mat juróom minutes yoo mën a jullee ñaar rakk moom fu 9h jote ba 1h may si na koy julli. waaye wurdul maaxoos it foo sëlmale julli suba ba jant di fenk mën nga ko faa def. yooyu yëpp du yàqal kenn dara te ni mu waree gone ni la waree mag ni mu waree mag ni la waree gone ni mu waree góor ni la waree jigéen ñoom ñëpp a ci yem. te jigéen mi nga xam ne mooy ndey nag di yar di yor booy seet sax moom la gën a war. ndax lan jigéen ji bu jubee mën a jubal ndax ñi ko yàlla booleel moo leen di njëkk a jubbanti moo leen di njëkk a jubal ba góor di ci door a amu yoon. waaye itam moo leen war a sàmm di leen aar ci kàttanu yàlla. bu xëyee julli suba ba noppi toppatoo leen wërdu maaxoos ba noppi bu ko neexee tifli leen wërdu wa ñoom ñëpp ñu bokk musluwaay la ndax mboolem yi musli yëpp ngi ci wërdul maaxoos. sallallahu alayhi wa sallam nee na a'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaqa ñetti yoon. bismillaahi llazii laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa laa fis samaa'i ñetti yoon. kenn du ko xëy wax suba di gis dara lu lay lor mbaa lu la naqari ba jant so. kenn du ko def ngoon di gis dara lu lay naqari mbaa lu lay lor ba bët set. loolu képp jaroon na wérdul maaxoos te maaxoos bu ne ma nga ca li maaxoos yi wuute bu ci ne am na loolu. jumtuwaay yi ci biir nga xam ne bu ci ne ngànnaay la luy musli luy aare
salaatu annabi nga ca istixfaara nga ca ay musluwaay ya nga ca lépp nga ca loolu dong war naa tax jigéen ji di ko def ngir mën a mucc moom ci boppam ak njabootu mucc te bu ko ci yéene waale xañ nañ ca kon nag wirdu Maaxuus woo rek laa doon soññee di wax ne jigéen ñi buñ defee ne waruñu koo def ni mu waree góor ne leen ware ak anam guñ ko mën a defee li fekk ñu ngi set te man ko te bu kenn jàpp ne nag gone nga waroo koo def ku masoor julli war la koor war la na nga xam ne sopp nañ bëgg nañ nga wirdu Maaxuus ku ci am ngant nag bu mu wér ne mënoo ko ba mënoo ko doo tee doonu murid de waaye boo ko mënee moo gënal Sëñ Tuubaa kon nag nañ ci gën a góorlu bu baax a baax a baax te seeni boroom kër di leen ci soññi seeni boroom kër di leen ci soññi xam ne ndigalul sëriñ bi la di leen soññi ci jàng xasaayid Sëñ Tuubaa yi wa man yaxsu an dikri rahmaani nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qariin boo taxawut ak turu yàlla booy taxul guddeeg bëccëg am na seytaane suy taxaw ak yow rek dala def loo ko dindi du la bàyyi benn yoon loolu mooy tax nga mën a dugg ci lu ne nga mën a def lu ne waaye taxaw ak turu yàlla moom seytaan day daw di la sori du la jege fenn te xasida yi léppam turu yàlla la zikrullahi zikr shukru salaatu ala nabi matxu bàkk yàlla màggal ko loolu dong mooy ak sant yàlla yooyu dong mooy xasida Sëñ Tuubaa kon nag ñoo ngi ci soñ suñu mbokk jigéen ñepp ñoom kat ci lañ kenn demul ñu des yu baax lañ te bëgg Sëñ Tuubaa waaye nañuy bàyyi xel yu baax yi nga xam ne dañ koy bëgg a bàyyee góor ñi te ci lañ bokk jërë ngeen jëf. ngir ngay man di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci Xidma Production da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Xidma Production, la chaîne du mouridisme.